xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Ismaïla Madior Fall yëkkati woon ginnaaw ba mu daan amal akub émission moom ak Maïmouna Ndour Faye te moo waxoon que ne ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre de la justice dafa refusé woon diplomatiquement lu tolloog 50 millions de francs CFA ne kàddu yooyee aveu de corruption la te si li ni mel mun nañ see daal di jàpp kookee di Ismaïla Madior Fall daal di koy tëj ci kaso bi lu tolloog 5 ans si li ni mel kii di Samba Thioune ne lu sabab mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Ismaïla Madior Fall daa wax que ne Cheikh Gueye da ko doon jéem a corrompre ba mu koy jox lu tolloog 50 millions de francs CFA ne li ni mel akub infraction la ci réew mi di Sénégal te ne kookee di Ismaïla Madior Fall moom moo gën a xam li ni mel ndax ne akub professeur de droit agréé la waaye tamit waxtu boobee moom moo nekkoon ministre de la justice garde des sceaux bi nga xam ne bokkoon na ci rôle am moom mooy mu daal di accorder politique pénale bi nga xam ne moom la gouvernement bi définiroon ci waxtu boobee donc ne kii di Ismaïla Madior Fall ginnaaw ba mu waxee que ne Cheikh Gueye da ko fekkoon ci bureau di ko doon jéem a corrompre ne ci saa si la waroon a daal di saisir ay service am daal di contacter procureur de la république ba ki nga xam ne moom moo andi woon 50 millions de francs CFA yooyee balaa mu doon génn bureau ñu tegoon ko loxo toppee ko woon ci réewu Sénégal tentative de corruption. kii di Samba Thioune daal di wóyal ne sëgëm li ni mel nag kookee di Ismaïla Madior Fall amulu ko woon kon ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati du lenn lu dut ay aveu de corruption te ne tamit dossier boobee buñ ko ibbee dina daal di am ñaari circonstances aggravantes ndax ne kookee di Ismaïla Madior Fall professeur de droit agrégé la maanaam xam na bu baax lu yoonu réewu Sénégal daal di wax waaye tamit ne ci moment boobee ñu doon jéem a amal akub tentative de corruption jëmale ko ci jëmmam ne kookee di Ismaïla Madior Fall moom moo nekkoon ministre de la justice ci réew mi di Sénégal nekkoon garde des sceaux waaye tamit ne ba tey ci aveu yooyee nga xam ne Ismaïla Madior Fall amaloon na ko ne si li ni mel mun na ñëw daal di toppee tamit kookee di Ismaïla Madior Fall ci beneen dossier daal di koy jëmale si ni nga xam ne moom la joxe woon marché public boobee kookee di Cheikh Gueye ndax ne ci réewu Sénégal dafa am code des marchés publics te ne waroo daal di jox akub nit akub marché ngir mu daal di lay jox leneen donc ne lu kookee di Cheikh Gueye waxoon que ne kii di Ismaïla Madior Fall ginnaaw ba mu koy jébbal marché boobee daa waxoon mu daal di koy jébbal lu tolloog 250 millions de francs CFA ne bu enquêteurs yi demee ba daal di am firndeel jëmale ko ci kàddu yooyu kookee di Cheikh Gueye daal di yëkkati ne kon kookee di Ismaïla Madior Fall mun nañ koo daal di toppee tamit ci beneen dossier jëmale ko ci kàddu yooyee mu yëkkati woon daal di wax que ne dafa daal di refuser diplomatiquement lu tolloog 50 millions de francs CFA yi nga xam ne kookee di Cheikh Gueye moom moo ko jébbaloon te ne li ni mel mun nañ koo daal di considérer comme benn aveu de corruption bi nga xam ne kookee di Ismaïla Madior Fall amaloon na ko fii ci biir émission boobee mu doon ànd ak Maïmouna Ndour Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.